wéetam gi wéet gi ko yàlla wéetal da koy wax mu jàng. loolu da nga koy gëdd. yàllaa ma ko wéetal. waaw wallaay. xam nga fan yii damaa yor dossier boo xam ne si na am. waaw. dossier bi. ci xam-xam lay tegu sëriñ bee ko wax. waaw daa wax ne bismillahi rahmaani rahim allahu xayru raasixiin. waaw. ñu ne ko kooku de yàlla la. waaw loolu alxuraan la wax. waaw. kooka kat akramanil baaxi. lesi laysa yem. laysa yemut mos. bi annani laysa yumiitu nii mumiit moom daa wàccug jàmm. ki waxoon wakun nasiiri gi moo waxaat lii. moo waxaat lii moo ne allahu xayru raasixiin seen borom laay waxal. waaw ki ma bind yonent bi bind ñëpp. waaw moo ma defal man daaw. waaw. akramanil baaxi. waaw lesi laysa yemut kooka kat. waaw daa xëy taral ma teraanga jan ki nga xam ne mooy dund te du dee. waaw moo xëy taral ma. waaw ñu ne ko kooku de yàlla mooy dund te du dee. waaw. mu ne tegaat na ma ci nag ñàkk dee am nga teg na ma ci bi an nañ. waaw lay sa yu miitu nii mu miit bi mu duggee ci digg xasida gi. dane rafaxani raafiqu sama bi xëyri xasdin lu ko war a mu ne man laa uxaakii na sama min ne fépp nduróowu ma ca kenn laa. waaw uxaakii na sama. waaw xasida gi mu koy tëj mu ne naajeetuhu waxad kafaani bil mu miit. waaw man axrajuni xadiman lan amul. maa la ko wax mboolem xeeti dee yëpp la ko yàlla génne nee na. lan ak lan ka feebar rek lan amul. da nga ko naan der bisri leeral ko jàpp. waxal kafaani bil mu miit. nee na yàlla mi nga xam mooy rey ku ko neex yàlla moom moo ma fegal. jéeyaale nag moom yàlla nag. waxat kafaani bil mu miit. di déeyaaleeg moom mi nga xam ne ku dee ku ne moo la rey moom laa doon déeyaale ba mu fegaaleel ma. man axrajuni xadiman lan amut. moo ma génn ci nit ñëpp dafa may xaadim te man du ma faatu. naajeytuhu waxat kafaani bil mu miit. nee na maa ngi déenteeg yàlla sama borom déente nag moom yàlla moom mi ma fegal ak dee. man axrajuni xadiman lan amut. man axrajuni xadiman lan. du ma faatu man du ma faatu. lan wallaay ndeysaan. lan waaw lan. lan amut. lan amut. day leer daal léegi lan a garaaw nag. lan lii mu wax a garaaw nag. lan amut. xam nga lan ca alxuraan lan tere nii. waaw. waaw. bi Moussa ñaanee yàlla dama laa bëgg a gis. Moussa daa ñaan bëgg a gis yàlla. waaw. ah. rabbi arini anzur ilayk. qaala lan tere nii. walakin unzur ilal jabali fa in istaqara makaanahu fa sawfa tarani. falammaa tajallaa rabbuhu li jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sayxan. alxuraan nee na ba Moussa dee sàkku ñëw dajeeg man sunu borom damaa bëgg a gis la. waaw. yàlla ne dama ne ko dooma gis mukk mooy lan mukk du am lan. lan dafa garaaw de. lan mooy lu dul am ba pare fii ba addunay tukki doo ko gis du am. sëñ Tuubaa nag man du ma faatu ba addunay tukki du ma fi jóge te loolu neex na xam. ah dëgg la. laa taxsibanna allaziina qutiluu fi sabiilillaahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun alxuraan na ko. bul njort ni ñi niru dañoo génn àdduna ci yoonu yàlla. bul njort ni ñoom génn nañu àdduna. waaye ñu ngay dund suñu borom dina wërsëgal ba faaw duñ fi jóge. waaw. sëñ Tuubaa lu mu wax neex naa lay rek alxuraan. maa la ko wax. lan amoot du ma fi jóge mukk. looloo waral lu jamonoy gën di dox ñuy gën a teewlu sëñ Tuubaa fi mu ne am na ñu koy gis direct. laa ilaaha illallah. ba fii jamono toll. waaw. waaw. maa la ko wax. waaw sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. kenn xamul lu mu doon xam nga tey. waaw. waaw desal nga sama jëmm defaale ma ay may yëpp. waaw jumtuwaayu may yi ma soxla yëpp da nga ko boole sama jëm desal ma fi. moo ko wax. xam nga lu may bañ waxin la waxin la amut ci mbirum seen. déet moo ko wax. moo ko wax xam nga da ngaa wax léegi ne complexe gi da laa wax. waaw complexe bi maam moo ko wax. ñun waxuñ ko moo ko wax. wallaay ndeysaan. ñun waxuñ ko kenn nga waxuñ ko yi da ngaa beru moom moo ko bind. waaw ab xëyta saati ma. desal nga fi sama jëm ba faw. waaw ne bàyyi leen di ma tudd kenn parce que nu róowu ma kenn. waaw nu róowu kenn nag looloo dëgg. aja far nee na moom ak Adama ka wax de. waaw dëgg la de Moussa Ka ko wax de. waaw Moussa moom sax nee na nekkoon naa luy jiitu Adama. bañ leen di tër la fekk man Bamba damay des ba faw du ma doomi Adama.
barra anil xudduusu min kulli danas ñëpp ci ban bi lan bokk Barke. waaye kee moom al xudduusu ko setal wallaay da ko génne. gisoo ko day set setam gi kenn setul noonu waaw kenn setul gee setal ñëpp waaw moo setal ñëpp waay. wallaay si waay sëñ Fallou waay. Ahmadou Tassir moo si setam gee setal ñëpp lu fi set rek setam gi la barke Sëriñ Tuubaa. xam nga bu ma jàngatee ba noppi si naax ma si na amit doon xam nga ku tedd kii dama koy dund waaw xam naa moom murid la